asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci seen chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu ak di leen ko baal di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen di leen ziara ci àjjuma ji di leen wax aljumaa mubaarak di leen ci ñaanal jàmmu yàlla guñ nangu mbokk yi comme ni ñu koy faral di leen koy indile àjjuma ju nekk rek di bokk ak yéen ay lenn ci ay tegtal yoo xam ne jàpp nañ ne am nañ njariñ te li ci ëpp mooy doon alxuraan léeg-léeg nag ñu baax leen tegtal wolof yoo xam ne day jëm ci wàllu faj ndax xam-xam moom lépp loo xam ne day jariñ rek day dugg ci xam-xam day tamit léeg-léeg tegtal yi day nekk loo xam ne mooy gën a jàppandee def te mooy gën a neew coono tegtali alxuraan yi nag xam nga ne borom bi subhaanahu wa taala bi waxee ne ma farratna fil kitaabi min shay maanaam téereb yàlla bi bàyyiwu ci dara kon mel na ne lépp loo giwut rek boo ko sàkkoo ci téere bi mën nga ko am moo xam wërsëg la moo xam kaaraange la moo xam ijaaba la moo xam am yàlla la moo xam xam-xam la ak fànn boo jël rek boo ko càmbaree ci biir téere bi di nga koy fekk te itamit lang cay am doo ko mën a jeexal lang cay xam tuuti rek réera la ci ëpp moo tax téere bi yàlla bi am solo lool ñu war koy jàngat saa yu nekk di ca war a xuus di ca ballalo ay xam-xam rawatina xam-xamu baatin ndax bi yàlla tuddee ci alxuraan ne fii shifaa'un wa rahmatun lil muminin shifa ak dawa bokkuñu shifa mooy saafara dawa mooy garab képp koo xam ne yaa ngi jël garab lang cay sàkku mooy shifa kon shifa mooy résultat kon alxuraan résultat la lay jox moo tax buñ ne shifa rek ngay fekk alxuraan wala ngay am ci sirru ci alxuraan loo xam ne mbooloo mi tële nañ ko masalan léeg-léeg maam yenn tawat yoo xam ne day jafe faj bu dee docteur yi dem nga fu nekk wër nga fu nekk wala sax nga dem bañ na la ñu condamné la na la sa tawat ji du wér nga am sirru ci alxuraan mu ñëw saafara ko loolu shifa moo ko man moo tax sax ma ngi mujj bind alxuraan tudde ko far saafara ndax saafara moo gën a matale ndax la muy ëmb ca biir ay day nuru al mu'jiza ndax bind aw këyit rek jàmm ko ci ndox mu faj la loolu dafa nuru mu'jiza kon alxuraan saafara la soo xam ne su matale la bàyyiwul dara moo xam ci wàllu sikkar la ngay tudd dara basan lu doon metti ngay jàng dara ci alxuraan mu yàgg nga gis mu sedd guy wala feebar mu sonal nit nga bind dara jox ko mu naan nga gis ko mu faji wala mu sedd guy moo tax alxuraan saafaraam kiimaan la noonu la nag ci wàllu yépp moo tax tey jii ñu may leen ab tegtal boo xam ne ci suratul waaqia xam nga waaqia yonent bi tudd na ko ci lu bare bare ci ay xadis yu bare bare muy loo xam ne day bijji wërsëg mooy day ñoddi wërsëg nag ak alal bokkut alal moom mën nga koo teg bët kër yu bari oto yu bari
xaalis bu bari nga pakate ko di ko teg bokkul ak wërsëg. man nga ne sax alal moo dugg ci biir wërsëg, kon wërsëg moo gën a yaatu alal. wërsëg bokk na ci aajo joo am mu faju, yitte joo am mu faju, te tamit nit ki yaakaar naa loolu rek lay sàkku. tegtal bi ma lay jox nag bu fekkee saxal nga ko dana la ci dimbale bu baax, te muy suratul Waaqia. waaye nag dafa am noo koy jànge. soo dee def guddi gu nekk bu defee sa sabaa witar bala nga tëdd, boo jàngee boo defee sa istighfar téeméer, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli boo man téeméer, boo tàmbalee iza waqa'atil waaqi'a ba agsi ci fi sidrin maxduudin wa tal'in mandudin wa dhillin mamdudin wa maa'in maskuubin wa faakihatin kathiratin la maqtu'atin wala mamnu'atin wa furushin marfu'a. foofu nga yem, maanaa boo jàng ba yegsi ci fi sidrin maxduudin baca wa furushin marfu'atin nga baamu loolu fukki yoon ak ñeent 14 fois. bu ko defee da nga yeggale ba egsi waat ca wa taj'aluuna rizqakum. foofu nga yem ñaari baat yooyu wa taj'aluuna rizqakum. su ko defee moom danga koy jàng adadu allahu te mooy 66 fois. moom it nga jàng ko 66 fois daal di yeggale saar ba mu jeex garaay seulement. lii daal boo koy saxal guddi gu nekk suñ borom dana bijji sa wërsëg, dana yombalal say mbir ak mboolem looy sàkku. muy seetlu boo xam ne ci Waaqia la, ndax Waaqia dafa bari ay yoon, waaye yoon wi baaxe naa la ko bu defee guddi gu ne nga saxal ko, ndax lépp loo gis rek sabab la te lii dalay dimbali ci sabab yi. kon mbokk yi lii lañ doon indiloon tey ci àjjuma ji, di leen dellu di leen ziyaarawaat ci àjjuma ji, di leen waxal jumaa mubaarak, di leen fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak vidéo yi ngeen koy tasaare, ndax mel na ni bokk na ci li nga xam ne mooy yëkkati chaîne bi. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.